waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñetti téeméer ak juróom ñett muy numéro 308 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala xam ngeen ne bu yàgg ba léegi ñi ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tudd jikko par jikko ndax ñu mën a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikkoom ndax borom bi tabaraka wa taala man ñoo bëgg ñu jagleeloon ay waxtaan yu bari nag jikko doylu ci la nekkoon ñu daal di toxu nag ci beneen jikko boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci ràññ ko woon lool ba borom bi tabaraka wa taala di ko seedeel jikko boobu mooy xër ci aw xeetam ci lépp lu leen di indil njariñ xër ci ñoom it ci fegal leen lépp lu leen di lor moo xam ci seen àdduna moo xam ci seen alaxira borom bi tabaraka wa taala ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim gis dafa melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom day harisun alaykum dafa xir ci yéen bil mu'minina raufun rahim te dafa yërëm am ñeewent ci ñi nga xam ne ñooy ñi gëm yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xir googu nga xam ne moom la xir ci xeet wi xir gu yéeme la li lay wan xir googa fam àgg mooy xadiis abi hurayra radiyallahu anhu dafa wax ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal li kulli nabiyyin da'watun mustajabatun yad'u biha wa uridu an akhtabi'a da'wati shafa'atan li ummati fil akhirah hadis boobu Buxaari ak Muslim génne nañ dane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bu ne day dafa am ñaan goo xam ne gu ñuy nangu la goo xam ne dañ laa may nga ñaan ko loolu nag la muy firi mooy ñaan gu mag lay doon goo xam ne lu réeree koy tax a jóg nee na man nag dama bëgg a denc sama ñaan mu def ko mu doon am ràmm ci sama xeet buy àllaaxira nga xam ne ñaan googa moom utilisé wu ko fii ci àdduna ñaan googu ñu ko jox
nga xam ne gu rëy lay doon gu matale ga googa moom utilisé wu ko fii ci àdduna ñaanagu ko da koy denc kañ la ko jëmee mu ne bu àllaaxira laa koy door a ñaan mooy taxaw nag bu ko yàlla dekkalee daal di koy may wàccuwaay boobee muy bis boobee nga xam ne moom ku nit ñi daw rek jëm ci yow nga gàntal ba bañ agsi ci moom mu dem nag ca roon aras sujjóot fa ñaan ngoo xam ne borom bi moo koy xamal foofa ba borom bi tiinu ko ci jaam yi ñëw àtte keroog nag lay ñaanam nga ci yàlla tiinu ko ci aw xeetam yàlla may ko ca lu bare kon ñaanam googu noonu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko denc ngir bu ëllëgee ca waxtu woowee nga xam ne ñu bare amaana dañ cay loru amaana danañ nekk ci ay jafe-jafe amaana ay tooñ wala ay àq nar leen yu dugal sawara wala yu mel noona bis booba nga xam ne njaqare lay fu ne dana fa àgg te nit koo xam ne nërta texe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam door a ñaan ga te ñaan googee borom tabaraka wa taala sowe ca lay ay nit ñu xam ne kenn xamul nuñ nar a toll yàlla nangul ko ca ñoom ñooñu ñëpp ñu daal di mucc wala boog ku ca nekkoon ca jafe-jafe yi ñu daal la cay génni loolu nag dafay tegtale ak xërëm gu réeréeréy ci xeet wi waaye it dafay tegtale ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetam wii da leen yërëm xeetam wii bëggul mukk ñu am benn jafe-jafe àllaaxira mbokk yi buñ xamee lii ci la ñuy gën a nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xam ne sunnaam yi mu ñuy tegtal yoonam wii nga xam ne ci la bëgg ñu aw ci muy alquran ak sunna li nga xam ne moom la indi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu ñor ko lool mu taxaw di ñu aaye ñu ci dolli dara ndax dolli googa moo koy yàq muy bidaaya di ñu digal ne nañ ci jàpp ci suñu bañu dégéej mu ne innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah neena ku ci dund ci yéen ab diir moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax dana gis ak wuute gu bari booba fa alaykum bi sunnati maa ngi leen di dénk ngeen jàpp ci sama sunna wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin ak sunnas xulafaa yi nga xam ne ñoom ñoo ko fiy wóotu Abubakar ak Omar ak Usman ak Ali nee na addu alayha bin nawajiz na ngeen ci jàpp ci seen bañi dégéj na ngeen ko mooy ci seen bañi dégéj ngeen matt ko foofu loolu mooy bu kenn wax ba ngeen bàyyi wa iyyakum wa muhdathatil umur na ngeen moytu nag yi ñuy sos ci diine ji ndax kat fa inna kulla muhdathatin bid'a lépp luñ ci sos kat bid'a la kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo tax mu ñuy dénk noonu ñuy mooy ci suñu naam lan mooy tax mu ñuy moytandikuloo bidaaya lan moo tax mu xiroon lool ci baat yu mel noonu mu di ko baamu ci ay xadis yu bare bu mu doon xool xadis yi nga xam ne da ciy digle jàpp ci sunnaam ak bàyyi bidaa xadis yu bari la loolu lépp lam ci jublu mooy ëllëg ñépp mën a mucc ndax dara du tax nit am foofu ay jafe-jafe muy bu wàccee ci bàmmeelam lu dul loo xam ne yonent bi daf ko aaye woon bàyyiwu ko mu continue di ko def wala loo xam ne daf ko digaloon mu lànk bañ koo def loolu donc mooy indi nit jafe-jafe bu fa mën a am ci nit ki
teeb bi ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko teg moo xam lam ko digal ne ko def ko mu bañ wala lam ko aaye ne ko bàyyi ko mu dem def ko lu fa nit mën a am ci jafe-jafe nag loolu doon ko teg buñ toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ndigalam bàyyi ay tereem foofu moom benn jafe-jafe duñ ko fa am waaye nag buñ ko nanguwuta topp lum ñu digal ñu di ca yaafuus ba di ko bàyyi la ñuy tere ñu lànk duñ ko def duñ ko bàyyi xanaa topp rek suñuy bëgg-bëgg di bidaa yi mu ñuy aaye ñu ne ko yii moom mënu cee ñàkk di jéem a wutal suñuy bopp yu lay yoo xam ne mooy tax ñu mën a des te yooyee bidaa ëllëg loolu moo ñuy indil musibam àllaxira bu ko defee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu xir nag ci ñun lu mu bëgg-bëgg ñu mucc ñun nag ñoo ko ca mën a jàppale ñoo ca mën a taxawee taxawaay boo xam ne dana ca am ndam lam ca bëgg waaye bu dee ne nag ñun suñ bopp ñoo ko jàppale wuñ ko ci mu xam ne moom dafa xir lool ci tegtal ñu yiw waaye ñu nit ñu xir lool ci moy ko ak di wuuteeg moom wax dëgg yàlla nag booba ñun ñooy ñi nga xam ne ñoo wàcc yoon wa te borom bi moom ak maandu lay doxe kon lii buñ ko xamee dañuy xam ne borom bi tabaraka wa taala ci yërmandeem la ñu yabalal yonent boo xam ne dafa xir ci lépp luy baax ci jotu ñu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ñu ne amul dara lu baax lu dul ne leeral nañu ko amul dara lu bonit lu dul ne mooy tëndali ko loo nañu ko kon la fi sës mooy lan jéem a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu baax lu mu ñu tegtal ñu góorgóorlu ci lépp lu bon lu mu ñu aaye ñu bàyyi ko loolu buñ koy defal di mucc buñ koy def di mucc buñ ko deful nag dañuy dem ba mu jàgg rek ñu daal di dugg ci ay jafe-jafe yoo xam ne bul xam fu muy tàmbalee bul xam fu muy yem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xëram googu muy misaal boppam mu ne sama misaal ak yéen mi ngi mel ne waajoo xam ne dafa taal aw sawara lëppaa lëpp yéeg soccet yeeg yooyu ñëw di ci biiw ba di ci tàbbi moom mu taxaw di leen ëcc mooy di wu ci nar a tàbbi rek mu dàq la ba doo ca tàbbi jàpp la sànni fële ba doo ca tàbbi nee na man maa ngi taxaw di jàpp ci seeni ndigg ngir di leen soreel sawara yéen nag yéenay rëcc ci samay loxo nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu misaale boppam ni mu mel ci xeet wi dafa mel ne ku taxaw ci buntu sawara ne bu fi kenn dugg ku nar a daw dugg mu jàpp la xëcc la ba nga sori sawara wi waaye nit ñi nag ñooy mbasanteeg moom di lànk di dugg nga gis kee aw fële daw dugg kële aw fële daw dugg kële aw fële daw dugg muy daw ku mën a sowe rek di la sowe noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëre ci xeet wi xadis bi boo ko dee seetlu dëgg-dëgg da ngay yëg ni yonent bi kon maanaam sawara ci boppam moom la ko tax mission bi ko tax a jóg dëgg mooy mbugalum yàlla mais bu ca kenn tàbbi nu muy def ba ku daw jëm ca mu fexe ba wëlbati la ne la àjjanaa nga ne lay demal dugg waaye mission dëgg mooy nu muy def ba ñépp ànd dugg àjjana kenn du dugg sawara ñépp ànd dugg àjjana te kenn du dugg sawara looloo tax mission boobu képp ku ci nekk nga xam ne yi la ngay wax la ngay woo nit ña buñ ca toppee dañuy dugg àjjana te duñ dugg sawara te yow ma koy wax nga njëkkee yar sa bopp ca nekk ca loolu kooku yaa ngi ci mission bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk mooy fexe ba nit ñi tàbbi àjjana bu kenn tàbbi sawara dëgg la nag nit ña ñoom am na ca ñoo xam ne
mënoo wax a wax ba duñ daw tàbbi ca ndax nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale moom noonu la ñuy def yonent bi taxaw ci buntu sawara ku nar a dugg mu baare la waaye nag am ñoo xam ne nag dañ koy rëcc daw dugg fii kee daw aw ko fee kee laqatu ba dugg fii muy wax kee naan ko bul dugg mu naan ko danaa dugg loolu lépp fi muy jaare mooy lan imma mu woo nit ki ci lislaam nit ki bañ ne ko man gëmuma la bëgg a faatu ci kéefër kooka moom yonent bi taxaw na ba tàyyi ngir baare ko waaye moo lànk ba dugg kéefër bu ci faatoo mardi taali sawara la jëm mbaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw woote ci wéetal yàlla di aaye bokkaale yooyu yëpp nit ki ne moom dana ca laal ca bokkaale yooya ba faatu ca loola kooku rëcc na ko ba dugg ca sawara yonent bi taxaw di aaye ay bidaa ne wa kulla bidaatin dalaala bidaa yi yëpp ak cànkute la bàyyi leen bidaa yi jàpp leen ci sama sunna moytu leen yiñ fii sos nit taxaw rek di bësante di lank ba dugg ca kooku ba muytu mu rëcc ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaye mbooleem mooy yàlla yi di ko détaillé bàyyi leen riba bàyyi leen njaaloo bàyyi leen jëw bàyyi leen nangam nit ka lank rek ba def kooku moo koy indil jafe-jafe ëllëg kon kooku ma ngi koy rëcc kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ci xëram moom bu sañoon kenn du dugg bu sañoon ñépp dañuy nangoo déglu ay waxam jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem ñépp ànd mucc dem àjjana waaye nag nit ña ci seeni bàkkaar ci seeni jikko yu ñaaw ci seeni doxalin ña yore jikko yooye ñoom ñoo koy rëcc ndax kat bu leen aaye ñu lànk duñ def lam leen digal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba leneen fekk leen ca kon ñu yàmmandiku fii buñ ñëwaatee àggalewaat ci jikko bii ndax jikko bii di luñ ko gën a xam rek di gën a nangol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ndigalam di ko gën a jàppale moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëgg-bëggam bii mooy xeet wi daal di mucc subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي